sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu mbooloo ñu toog yëpp tey rafetlu bu baax jotaay bi. nee na mi ngi sant sëriñ Abdoulaye Bousso bu baax mi nga xam ne moo doon waxtaan nii. nee na waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon defee na ko noonu ba defee fi lu kaw jot. nee na wax ji yëpp tege na fi mu war a teg yëpp ci xam-xam ndax ab jullit moom la war a jiitu ci fu muy sukkandiku mooy alxuraan. nee na jullit bu ne sa wax fi mu war a sukkandiku mooy ci alxuraan. bu ko weesoo waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bu dee ñun murid nag suñu wax ñu teg ci wax Sëriñ Tuubaa. nee na wax ji yëpp génn diggante boobu. kon nee na li am solo ci guddi gi xëy na guddi gi ay njariñam li ci nekk yëpp mënees na koo takk. waaye andil nañu lu bari loo xam ne dañ mën a yóbbu loolu te nee na loolu mooy li am solo. ginnaaw lu dul jeex la ay njariñam kon saa su ñëwee ñu jukki ci lenn loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo te ñaan fekkewaat ko bu déwénee ñu dolliwaat. te nee na wax ji loolu daje na ci. nee na yàlla nañ ko yàgg ànd lool ñu yàgg koo def mooy mu yàgg ñu koo defal. nee na yéen mbooloo mi ñu ngi leen di sant bu baax a baax. rawatina yéen daayira bi ak association bi. dëgg la lii bu ñu ko defee tey itam bu yàlla defee ngeen def ko tey seen xalaat bu yàlla defee ngeen defe ko nii bu yàlla defee ñu di ko defee nii di ko dundalee nii xalaat bi ci ñoom la bàyyi ko. mais xëy na njëriñ li ñu jàppoon mooy bis bi ñëwatee ñu daje bi togg ay ndogu berte ci waa daara ji loola mooy dem ba jur lii. ginnaaw bi ñu ko defee ñu dem ba gis ne guddi gi buñ ko dundalee baax na ci li ko dundal baax na ci ndax daje def ay bernde yëpp baax na waaye am loo fi yóbbuloo ci sa wàllu diine ak wàllu bis bi booy bu amee day gën a baax rek. kon looloo sabab waxtaan wi ak li ci teguwaat yëpp. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci xalaat bi ngeen ko xalaat ba tax ñu mën koo defee nii. xëy na daanañ ko def waxtu jotee ku ne toog sa kër dundal ko ba waaye daje defendoo ko nii moo gën ndax lu mbooloo def moo gën mu ëpp solo lu kenn def. kon yàlla nañ ko yàlla nangul te rafet na ci lool ndax ci niñ ko defee ñëpp a nii toog te boobaag léegi ku ne li nga mën yaa ngi koy def rawatina barab bi nga xam ne fi nga ko doon defee ndax sañ bee ko sosoon moo ko sañ te li ëpp ci ab liggéeyam lu am solo mu defe ko fii
ndax lépp lu mu liggéeyal diine ak lu muy ndax lim liggéeyal diine ak lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa barab bi am na ci wàllu bu am solo ginnaaw barab boo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa moo ko sos liggéey bi li fi liggéey jaamu fi yàlla lim fi jaamu yàlla kon ku ko ñëwaat di fa def lu baax war nga am yaakaar ci li nga def yàlla mën na la ko nangu kon sëñ bi nee na yàlla nañu yàlla nangu li ci def nii te liñ ci yéene bëgg ko ci yàlla yokk man gi yokk yàlla yokk xéewal yi yokk man fuñ ci bëgg a àgg rek ñu àgg ba fuñ ci bëgg a àgg rek ñu àgg te lépp yàlla dëppoo ni ko borom sanc bi borom daara ji sanc bëggee ak Sëriñ Tuubaa bëggee ko noonu ñu bokk ci làq seen ngërëm ñoom ñëpp jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax a baax sëriñ bi ñu ngi sant bu baax a baax di bëgg ci boole gi ñu yàlla boole yow ñu ngi sant bu baax a baax te ñaan yàlla guddal sa fan lool daanaka wér lool ñoo ngi ñaan ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi guddi gi mooy guddi gi nga xam ne lépp mbir mu am solo ci lépp suñu borom du nosee ñoo ngi ñaan yàlla defal la xéewal yàlla defal la fa nu gudd ak wér yéen ñëpp ngeen maa ñaan ko jërë ngeen jëf. waaw dong yi ab dong moo ñëwoon addiya la waaye ñëw fii te amoo addiya ko jox ñëwoon ngeen dimbale wu ma ko ñu Sëriñ Tuubaa ku ko gisee aay fa la am na boo bu déwénee boo fi ñëw indi 4-4 ñëw jox ma addiya laa bëgg ñu def Sëriñ Tuubaa dama ko amul ci wax dama koy sant boo ci mën a dimbale rek dama ko jox ngir Sëriñ Tuubaa laa ma de dama ko soxla fii léegi ma jox Sëriñ Tuubaa dama fi ñëw te amoo paas bu ma liggéey sax amoo ku bañ nag samay dox nag ma jox ma addi Sëriñ Tuubaa ma jox Sëriñ Tuubaa moom laa koy jox Sëriñ Tuubaa moom laa koy jox Sëriñ Tuubaa laa koy jox Sëriñ Tuubaa di boppam moom laa koy jox wala sama nit ma dox dem Sëriñ Tuubaa addi Sëriñ Tuubaa di boppam moom laa bëgg bu dañu fii nii dama ko soxla lool Sëriñ Tuubaa di boppam laa koy jox Sëriñ Tuubaa nii ma leen di laajee laa leen koy laaj la yoon xam Sëriñ Tuubaa dañ ma koy jox ba mu doy sëkk dama ne doy na ma jox Sëriñ Tuubaa ma ñëw ma jox Sëriñ Tuubaa addi Sëriñ Tuubaa ñoom ay mbir dañuy noppi tey jot tey daanu jël ak leer Sëriñ Tuubaa li ñuy dimbalee mënuñ koo fay dañ jël suñu alal bi ñu jox Sëriñ Tuubaa li ñu yor suñu poos yi lépp dañ ko jëlee jox Sëriñ Tuubaa moom ñu leen dara amuñu ko lu dul Sëriñ Tuubaa moom mi ñu dimbali na ñëw ba doy sëkk na ñëw ku ñëwul na ñëw wallaahi naa si ku ñëwul da ngay dellu ginnaaw barke Sëriñ Tuubaa ku ñëwul da ngay dellu ginnaaw jóob ngeen na addi ji ñëw li ci poos yi lépp na génn ñoom jox Sëriñ Tuubaa na ñëw dama koy yitti woon lool ñi nelaw ñëpp na leen yéen ñëw andi addi Sëriñ Tuubaa def ko fi yéen leen ko lépp Sëriñ Tuubaa boobu laa koy jox na ñëw ku bañ ma dem jaay sama kër gi ci Tuubaa ñoo ñu ma addi Sëriñ Tuubaa na ñëw def leen ko fii na doy sëkk ay murit buñ tase ñu nu xiir joxe di jox Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla baax na lool waaye jox Sëriñ Tuubaa mu lool nañ di jox Sëriñ Tuubaa na ñëw ñuy nelaw yàlla may leen bëggee xeet li ku bay del ginnaaw ñëw jox Sëriñ Tuubaa na ñëw ba doy sëkk na ñëw xeebu ma dara na ñëw kon baax na jërëjëf alañ ko teel ay déwén murit nii lay mel maanaam yoonu Sëriñ Tuubaa bi boppam laa la war bëgg jàngal ñu bees dañoo bëgg yees bu ko defee nag bu ma defee nii nag man leen nag la nga xam ni moom la si war a si mel si doon def gànnaar may doog jox ko si Sëriñ Tuubaa